أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله منها. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusiwaat nañ ci jataay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi mu jëm ci téereb sunu borom bi subhanahu wa taala nu ci jéema jàppalante ci dellu ci boroomi xam-xam ci fànn gi di tafsir ci jukki la ñuy wax di ko nekk liwaat loolaa ci sunu wàll laa nadda'i ci ne dañuy isti'aab mboolem lu nekk ci seen biir téere yooyu te laa fekk ci ne tafsir lu bari ay wax la ndax déggin yu yaatu yi nga xam ni moom la sunu boroom defal nit ñi te rawatina boroom xam-xam yi te tolloowut waaye kon jubluwaay bi rek mooy ñu am ci loo xam ne danañ mën a delloo waatal sunu bopp ci tafsir yi suñ di ko mënee wut di ko ngànnaayu ci sunuy kër lu ci mel ne bu Ibnu Kasir tafsir bu am solo boobu tafsirul Qur'aan al-Azim wala bu Qurtubi moom itam nekk tafsir bu am solo wala sax Tabari bi nga xam ne mooy cheikhul mufassirin moom itam danañ ci dellu lu bëree bëri ak yeneen i tafasir yoo xam ne jumtukaay yu léegi xaw naa yaatu ba nga xam ne lu ci bëri doomu aadama mën na koo am ci biir këram donte nga xam ne téere yi mën naa mu seer ci moom ndax lu mel ni maktab Shaamil moom la shakka ci ne lu bëree bëri ci ay tafasir ma nga ca biir yoo xam ne nit ki mën a cee gën a yaatalaat loo xam ne xajutoon ci jataay bi kon dañuy dugg ci liggéey bi noo ngi taxawoon ci wa man yuti llaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqih fa ulaika humul faizun su mel ne suñu ablaat bu fi ñëwut sëñ bi ma jàkkaar lool danañu mën a jàngal dinu war a tafsir wa aqsamu billahi jahda aymanihim ñu demee ba àgg ci kadalika yubayinu allahu lakum al ayati wallahu alimun hakim defe naa dana fi mën a taxaw bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار ولبئس المصير يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن borom bi subhanahu wa taala mi ngi wéy di wax ak ñi nga xam ne melokaanu nifaaq dafa nekk ci ñoom bi mu leeralee moom borom bi subhanahu wa taala ñoom ñi nga xam ne ay naafeq lañu sib goo xam ne sib nañ ko atteb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nee naa bu ñu jotee ak kenn su fekkee ne kooko daa am pas-pasub yàlla kub yonenteem atte leen ca la xew ca seen diggante su fekkee ne dëgg ga doonut lu leen ñeel ñoom dañuy lan waaye bu fekkee ne xam nañ ne ñoom ñoo am dëgg xam nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam joxekatub dëgg la te nga doonum naa fekk du tax mu bañ la ko jox moo tax ñoom buñ dëgg gi bu leen ñeelee danañu ñëw wa in yakun lahum alxaqu yatu ilayhi mud'inin soo xamee ne nag dëgg gi ñeelu leen xam nañ ne yonente bi day atte alayhim contre leen loolu moo tax ñuy bëgg di dem ci taaxut dem attewu ci leneen loo xam ne du alquran leneen loo xam ne du sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu atteloo li ñuy wax taaxut la te taaxut dañ ñoo sant ñu weddi ko moo tax bu ngeen demee ca suratu nisa da ngeen ci fekk borom bi subhanahu wa taala di wax ne xanaa gisuloo ñi nga xam ne nee na ñooy gëm nañ li ñu wàcce ci yow ak li ñu wàcce woon ca ñala jiitu ba àggal namm ci seeni xol xattelu bu ñu amee jafe-jafe ci taaxut te dañ leen a déggaloon ñu weddi taaxut alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yataxaakamu ila taaxuti wa qad umiru an yakfuru bih loolu la doon wax ci ginnaaw mu ne ñooñee nag ñoo ñëwaat ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di giñ naan ko wallahi law amartana an naxruja min diyaarina wa amwaalina wa nisaa'ina la xarajna noo ngi waat ci sunu boroom ne boo nu digaloon nu génn nun sunuy kër nu bàyyi sax sunuy jigéen bàyyi sax sunu alal
laa sakka ci ne danañ jëfe sa ndigal loolu waaye xam ngeen ne naafiq xam gum xam ne dañ koy xaw a xam rawatina ki muy waxal da koy xaw a xam moo tax muy jël ngiñ di ko def ab pakkam te xam ne ñu ab jullit ku giñal ci yàlla rek daan nga koy moom borom bi ci suratul munafiqun nee na ittaxadu aymanahum maada junna seen ngiñ yooyu dañ koo jàppe ab pakk nga xam ne pour nga xam leen day xaw a jëf ay giñkat la ñuy doon yaxlifuuna lakum li tardaw anhum dañ leen di faral di giñal ngir ngeen ànd ak ñoom gërëm leen ci seen melo woowu nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala gërëmu ko alam tara ila alladina naafaqu yaquluuna li ixwanihim alladina kafaru min ahli alkitabi la in uxrijtum lanaxrujanna maakum wala nutiicu fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum lu ci yàlla sama borom teg wallahu yashhadu innahum la kaadibun ñoom ñoo ñëwati fii wa aqsamu giñ nañu billah ndax xam nañ ne ak li ñuy kàccoor xam nañ ne giñ moom ci sunu boroom rek lañ koy def raghma kawnihim munafiqin ida kaanu yuriduna al iqsama innama yuqsimuna biman billahi subhanahu wa ta'ala wa aqsamu billahi jahda aymanihim mooy fañ mën a yam ci ngiñ taaqata ma qadaru ay yaxlifu muqaatil daana wax ne giñ ci yàlla rek ku ko def ku nekk maanaam faqat ajhada fil yamin ndax yàlla ma nitu ko romb bi giñ fenn kon giñ nañu lañu man fañ jàpp ne daal waris na faa mën a yem ana lu ñuy giñ mooy la in amartahum soo leen digalee yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci génn dem jihaati fi ma yastaqbilu min az-zaman la yaxrujunna nee nañu danañu génn loolu la ñu giñ la in amartahum yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yaxrujunna mubaari' la moo xam ne dañ koo binaal bi maada sëñ daal waaw loolu noonu tawkiid moo ci dugg waaye noonu tawkiid gi nekkul mubaashir wa a'rabu mubaari'an in ariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaasin ka yaru'na manfutin wa kullu amrin wa mudiyyin buniya wa a'rabu mubaari'an in ariya min nuuni tawkiidin mubaashirin waaye noonu tawkiid gi nekkul mubaashir kon doo wax ne mabni xanaa kay mabniyun ala al-fath mooy ida tasala bihi noonu tawkiid al-mubaashira mais doon fii ak waaw mi fi woon loolu bokk na ci li nga koy xamee rek mooy noonu gi li ko jiitu toujours damu lay doon nga xam ne kon waaw moo fi nekkoon fala yasuddunaka an ayati llahi ba'da id unzilat ilayka foofu gis nga dañ faa dëgg waaw waaye boo demee suratu Taaha lu muy wax wala yasuddannaka anha ndax faa ji mooy man laa yuminu biha wattaba'a hawaahu fatarda kon la yaxrujunna qul na nga wax leen yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee leen laa tuqsimu bu leen nu giñal ngiñ ji ma dutu ko nun xam nañ leen ndax foo fekk koo xam ne munaafiq la day giñ ba giñ ya duutu nekkati lu am xorom ku muy giñale te itam da nga naan ko rek sawaay laa tuqsim nee leen laa tuqsimu bu leen giñ taatun maarufa topp goo xam ne gu ñuy xam lay doon nee ñu dañoo dagg xabar ja awlaa bikum min aymanikum ngeen topp goo xam ne daal gu ñu xam la te mooy topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yell ci yéen ngeen nekk fi naa da ngeen di giñ jëru wala taatun maarufa bañ a doon mubtada mu ñu naatal ñu dagg xabaram xana doon moom ci boppam xabar ci mubtada moo xam ne dañ ko xadaf mooy taatukum
taatul maarufa ay yéen day seenu topp ñëpp xam nañ te mooy su yëf yi ñëwee rek ngeen deltu ginnaaw naafiq moom xanaa am maaraatul xaw fi bañ a ñëw saabu lu ñu ragal demee salaqukum bi alsinatin xidaad damaa bàyyi fa ida dahabal xawfu salaqukum bi alsinatin ñu bari coow la ñu doon waaye na fekk xaw fa ko jógi bu fekkee ne nag mbir yi dafa tar lool su boobaa moom topp gi da ngay daal di gis ne day am jafe-jafe feeñ na ci xasootu Uhudin dem nañ ba ca yoon wa Abdullah ibn Ubay dëpp ak lu toll ak juróom lu toll ci ñetti téeméer kon ñooñu seen bu ñëwee ñaan law kaa law na'lamu qitaala lattabaa'naakum gis nga bu nu xamoon ne xeex dana am nu topp leen dañoo gën a xam ne maanaam ab xeex day am waaye ñoom taa'atun ma'ruufa ñoom seenu topp xam nañ ko bu baax a baax ni benn kii bi rek wala ñu ne dañoo dagg fi'al ba mooy li takun taa'atukum taa'a ma'ruufa maanaam seenu topp na nekk topp goo xam ne gu ñu xam la moo gën ngeen di fi waat ak giñ moom su fekkoon ne doomu aadama su ko bari lee rek ñu daat koy dëggal ci saase kon defe naa ne dees na dëggal naa feqi ba taay ndax ñoom ay giñkat lañ te seen giñ yooyu dañ ci wayefal yàlla ndax suñu borom ni mu rëyee ku ci mën di giñ ba pare fen la chaque ci ne réew yàlla rëyut fi yow te ku yàlla rëyut fi moom nag li wér te wóor mooy ndigal yàlla du rëy fi moom borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna allaha xabirum bima taamaluun yàlla sama borom aji xam la ku dañ ci kumpa la ci li nga xam ne yéen a ngi koy jëf te mooy di wax ci aw làmmiñ ba ñëpp defee ne ni ngeen di wax dëgg la te ndekete ni ngeen di wax ci làmmiñ wi ak la ca biir xol ya bokkut xëy gis ngeen ko sootu taw moom ni na leen fa sama borom def moom daa doy waar sootu taw moom am naa fekk ko mën a ñemee jàng sax nag yaxdaru almunafiquna an tunazzala alayhim suura tunabbi'uhum bima fi qulubihim maanaam saar wu ñëw da leen di faral di leen yee yéen jullit ñi di leen xibaar li ci seen xol yi parce que li nekk ci xolu doomu aadama bu fekkee du alxuraan kenn mënu ko xam moo tax xooxe boo fa demee da nga ko fekk suñu borom naan wa sa yaxlifuuna billahi law istata'na la xarajna maakum lu mu ci teg wallahu ya'lamu innahum yuhlikuuna anfusahum laa bàyyi wallahu ya'lamu innahum la kaadibuun gis nga maanaam ña ngay waat ne law istata'na bu ñu mënoon te la chaque ci ne mën nañ la xarajna maakum rey suñu bopp yuhlikuuna anfusahum nee ñu bu ñu mënoon dañuy génn ànd ak yéen rey suñu bopp léeg-léeg soo ñu ne law kaana aradan qariban su borom wax loolu nee naa yëf yi dafa xam nga foofu daa sori nag sa bugg daa sori bu fekkoon ne aradan qariban da nga da ngay génn rek jot ci ñëwaat wa safaran qaasiran mu nekk tukki boo xam daa xaw a diggu doomu kon la tabauka walakin ba'udat alayhim shuqqa distance bee sori rek ba noppi nag wa sayahlifuna billahi law istata'na la xarajna ma'akum yuhlikuuna anfusahum wallahu yashhadu wallahu ya'lamu innahum lakaadibun mi ngo kon ku bëgg a xam kuy am naa fekk da nga ñëw ci alxuraan rek daanaka ay sifaatam lépp da nga koy daal di xam ci sens sunu borom ne ko yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul waxal ñoom ñooñu nee leen atii'u llaha topp leen yàlla ci jëfe ay ndigalam ci bàyyi ay tereem wa atii'u ar-rasula te ngeen topp rasul muy ndaw lii di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atii'u llaha loolu moom dañ ko wax pour mu wax leen mënoon naa wax rek ne atii'uni waaye suñu borom day yëgle ne yonent bi alayhi salatu wasalam déclaration boobu muy déclaré dañ ko cee jox ndigal pour nit ñi topp ko nit ñi dañ ko war a topp atii'u llaha topp leen yàlla wa atii'u rasula la shakka ci ne bu fekkee ne man yuti'i rasula faqad ata'a allaha kon atii'u allaha ji rek doon na dugal la wa atii'u rasul waaye dañ laa bëgg a xamal importance yonente bi alayhi salatu wasalam moo tax ñu baamuwaat
wa atiu rasula ndax yonent bi am na lu mu indi loo xam ne ruutul ci alquranul karim te bu yàlla yemoon ci atiu allah rek dana am koo xam ne day ferek laayu dégg nga ma am yu bëri yu mu du def yoo xam ne bu ñu waxee ma ne atiu allah lañ wax damaa koy def waaye nag wa atiu rasul yonent bi alayhi salatu wasalaam gis nañ ci sunnaam yu bëri yu joroot yoo xam ne jégiwu taroot ci alquranul karim ban yu ñuy araamal sax far ci biir sunnaam yoo xam ne alquran sax da jawwul far su fekkoon ne di yonent bi alayhi salatu wasalaam duñ xam mukk ne jigéen dëgganut ku koy booleeg bàjjanam di ko takk wala nga koy booleeg yaayam di ndawam di ko takk ñëwut ci alquranul karim yonent bi ko araam bu fekkoon ne di yonent bi alayhi salatu wasalaam mën nañoo bañ a xam ba xam mbaam kër yii ñuy war di ko dàq dafa araam wala araamut wala sax lépp loo xam ne dinaabin la min at-tayyib yooyu yëpp ci sunnaam lañ ko xamee ak yeneen yu rot ci alquran yoo xam ne moom moo ñëw leeralaat kon topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ wax yonente bi ne kon na wax nit ñi ñu topp yàlla te topp yonente bi te topp ko moom rek yàlla ne waxut wa atiu muhammadan dane wa atiu ar-rasul ndax am na farq bu nekk ci diggante muhammad ak rasul buñ ne woon wa atiu muhammadan ba ko yàlla yónneegut lam daan def lépp dañ koy topp waaye wa atiu rasula dañuy xamal ne li ñëw ci risaala gi lañ leen topploo li nga xam ne dane yàlla nee na ginnaaw ñeent fukki atam yooyee loola lañ leen topploo moo tax wa ma aataakum rasulu lay wax fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu du wax wa ma aataakum muhammad du wax itam ne laqad kaana lakum fi muhammadin laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa hasana parce que rasulu kenn woyefu waxuma laag rasulu yàlla rasulu kenn woyefu waxuma laag rasulullah mooy ndawul yàlla yi benn musu caa woyef waaye ndaw li ci gën a doyati waar ci ñu di ko mooy ndaw mu mujj li nga xam ne moo ko gënal ci ndaw yëpp muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag fa in tawallaw lu mu doonoon fa in tatawallaw wa ma bi taa ay nibtudi qad yuqtasar fihi ala taa ka tabayyana al ibar ni ko borom asiye waxee ñaari taa la woon dañoo dag génn fa in tawallaw mooy fa in tatawallaw ndax su fekkoon ne fa in tawallaw dañ ko bàyyi mu nekk maadi bañ a doon mudaari kon duñu wax fa innama alayhi ma xummila kon dañ naan wa alayhim waaye kon duñu wax wa alaykum fa in tatawallaw nag mooy tax ñu mën a wax wa alaykum su ngeen dëddoo yéen ñii may waxal di leen jot li ndigal lu ma saa borom wax te mooy ngeen topp ko te topp ma su fekkee ne da ngeen a dëdd fa in tatawallaw sunu borom subhanahu wa taala tekki ne kon day fa innama alayhi ma xummil moom alayhi ma xummil la ko war mooy liñ ko taxmil liñ ko sarse yan ko te mooy an yuballiga ilaykum risalatallahi taala na leen jot li risala bi yàlla bi loolu lañ ko teg loolu lañ ko taxmil waaye xoolal baat bi yàlla sama borom jëfandikoo ma xummil mooy wane ne liñ ko yan dafa diis seetal ko toll ne Jibril ñaata yoon la ñëw fii ci kaw suuf yoo xam ne li ko fi indi toujours yàllaa ne ko demal ñaata at ñaar fukki at ak ñett saa waaye di baagante diggante asamaan suuf bi idnin min allahi taala ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu ko defoon ci tegoon ci bopp bi dañ ko koo taxmil dañ ko koo yem nga xam ne da ko war a maanaam yennee ko yenni leen ñun la ko la koy yenni gannaaw bu ci yenee yanoo moom sax da ci yanoo moom sax moo ci gën a yenu ñëpp nag pour nga xam ne yàlla yónni yéen sallallahu alayhi wa sallam mënoon nay joxe yëf yi rek waaye billaahi kooku li mu daj sallallahu alayhi wa sallam li mu daj kenn doo jeeneer mu daj mukk ci àddina damay jeeneer bis bi mu demee ba nga xam ne waa Makka ñëpp dañ ko abandonné bàyyi ko mu nekk ci dëkk bi sëñ bi maanaam saxaabaam yaa nga Habasha moom dong daa rek moo fi def kenn bariwul mu ne naa fi jógee dem fan Taif ndax lu bon comme fii moom bàyyi nañ moom complètement te moo ne démb ñoo doon mu tudde amin ak yu mel noonu waaye boobu daa fekk waxuma leen fa innama ana nadirun lakum bayna yaday adabin shadid bu ko bàyyi nañ ma léegi damay dem Taif tukki Taif ba diggante Taif ak Makka ni mu soree ba mu demee Taif xam ngeen la ko fa fekk kat sallallahu alayhi wa sallam foofa xeere nañ ko fa
Zayd ibn Saabit di daw di def nii xeer yi pour bañ mu dal nga xam ne xeer wu ñëw rek moom mooy jéem a def nii Zayd ibn Haarisata seetal rek maanaam benn waaye bu jaaroon ci mbedd Tuubaa yi rek xeer yi ngay daw di bor daal xanaa mooma waaye sooy mën ta ñàkk kii waaye Rasulullahi jaar ci mbedd yi di wattani ko xeer yi benn waaye la àndal bu koy wattani ko xeer yi pour moom bëgg mu dal keroog jógee ne fa maanaam lu toll ci 35 kilomètres yonente bi dox na ko yoo xam ne xarnu saadi keroog maanaam foofa la teere yi ba mu fay ñëw maanaam booba man moom fees del la njàqare nga xam ne ñaari doomi Rabia yooyee nu mu tudd Shayba ak Rabia ñoo du yónni seen benn xolaam gis ko rek mu toog ñu xam ne kii sonn na ñu jox ko ay raisin ne ko kee xam naa dañ ko doon dàq mais nag la xadrallah mais nag sàcc bi ñu doon dàq rek ba mu daanu fenn maanaam nga seen ko daane sa doom ne ko jox ko ndox xam naa ne kee sonn na keroog dañ ko faa fekk ak lenn ci ay raisin Addaas moom yi dafa am ci yoon wa Addaas moom yàlla sama borom dimbale na ko moom waaye moom la am ci yoon même comme jëmoon amu fa kenn waaye ci yoon wi nag lay foog am kenn kon fa innama alayhi ma xummil moom liñ ko yem loo tax muy def lool sallallahu alayhi wa sallam fu nekk fekk na fa ay nit te xam ngeen ne docteur yi sax nag dañuy ubbi seen clinique yi bopp ngay ñëw nag di faju waaye ñoom demuñ ci kenn nag waaye li gën a métti mooy docteur boo xam ne ngaa bëgg fekk nit ñi fi ñu nekk pour duut leenu piqûre yeneen wala bu fekkoon benn docteur daa jekk fekk na nii rek bëgg a dugal yow looy def nii wéeroo la lay mu ne la wéeroo nga wax xoolal ma ne rasulullah nag noonu la doon def qulu la ilaha illallah tuflihu qulu la ilaha illallah tuflihu ay waji fu ne mu dugg fa sëñ bi ndax dañ ne ko balligh ma unzila ilayka min rabbik te mu xam ne dañ koo yem fa innama alayhi ma xummil waaye wa alaykum yéen itam wa alaykum ma xummiltum te ma xummiltum mooy lan lim leen wax ngeen jël xoolal baat bi sama borom jëfandikoo ba tey ma xummiltum nga xam ne daanaka mënu koo xam ñun diis yan bu diis la ñu am te mooy li yonent bi indi lépp dañ ko war a jëf yonent bi nag mënta indi lenn nu koy jëfe te fa mënu ko te buñ ko bëggee xam faaw nu jàng suñuy itte faaw nu jëmale ko ci jéem a xam lan la yàlla wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaam jàng sunnaam loolu mënta ñàkk te lu ca waay jàng nag bu la wóoree ne boo ko jàngee ba àggal da nga koo jàng pour xam ko rek waaye doo ko jëfe jëru sax nga di ko jàng parce que dañ gën a sonal sa bopp rek ba maa xummiltum mooy wane ne même boo ko jëlee itam yaa ngi yan yan bu diis wa aleykum maa xummiltum wax nañ ko ci ay barab yu bëree bëri lasta alayhim bi musaytir fa innama alayka al balaag wa alayna al xisaab laa tukallaf illa nafsak ila axiri wa in tutiicuhu tahtadu allahu akbar wa in tutiicuhu tahtadu ku wax li borom asamaan suufa ko wax ci ku ko wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxut wa in tutiuhum de damir bi bàyyi ko xel damir mufrad la wa in tutiuhu bu ngeen ko toppee moom rasulullahi tahtadu da ngeen gindeem wax ji jeex na même aaya bi moo gën a doon aw tagg ci yonente bi ci wa innaka la ala xuluqin azim parce que wa in tutiuhu su ngeen ko toppee même jikko ya day dugg ci biir ni mu doon jaamoo yàlla su ngeen ko ca toppee tahtadu ni mu doon lijjantee kër boppam gi ci ay soxnaam bu ngeen ko ca toppee tahtadu ndax rajulu siyaasa la itam nam doon siyaasa dawla ba mu nekkoon bu ngeen ko toppee ca noonu itam tahtadu su ngeen ko toppee itam ci pas-pas bi mu yoroon tahtadu da ngeen gindeew su ngeen ko toppee ci ay axlaaqam tahtadu moom daal bu ngeen ko toppee rek gindeew ndax nag mën ngaa topp koo xamul mënta nekk boo gisee addina bi jafe-jafe yi fi nekk mooy bëgg a jël kudur rasulullah teg ko palaasu rasulullah loolu mënta nekk loolu bu mënoon a nekk suñu borom da koy wax yàlla ko mën a leeral la alxuraan da ko wàcc pour leeral kim fi wax ne nan ko topp
ngir gindeeku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa in tuti'uhu tahtadu maa da ngeen gindeeku goo xam ne dana tax ngeen mën a am texeg addina ak alaxira te bu ngeen amee texeg addina ak alaxira mucc ci lori addina ak mucc ci lori alaxira wa in tuti'uhu tahtadu sunu mbokk jinne yi da xam nañ loolu ñoom aw ma ñëw ñu ma jaaxal lañ dama leen ñooñee nag waaw ñooñee doon seere ci afaan dama leen a bëgg moom te yàlla tax moom picc ma mee ngeen bàyyi ko xel ba mu toll picc mu dóor mi ñoom ñii dama leen bëgg lool ña doon wax leen rek waaw mosuma leen a teg bët waaye ngir jëmmi sama borom rek seede suñu seede ci alxuraan ak teg gi ni alxuraan yi nga xam ak itam xam gi nga xam ne lii lu ñu war a jot li la te sax tëgg bu ñu yonente bi alayhi salatu wasalaam param naa ko biya rek wallaw ila qawmihim xaala kawnihim mundirin yéen moom nu ngeen di def moom suñu àggalee maanaam ila qawmikum maada tafaluna ila qawmikum am da ngeen dem rek toog ya qawmana ajibu da'iya Allah wa aminu bi yaghfir lakum ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa seetal seen wax ji ñu ak ñoo gun mën a guddi fan nag xoolal kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila seetal loolu yahdi ila al-haqq te koo fi gis dëgg lay wër koo fi gis bu dufut dëgg lay wër te dëgg gaa ngi ci alquranul karim koo fi gis bu dufut siraatul mustaqim ci la bëgg a teg tàggam te siraatul mustaqim mooy alquranul karim wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim siraatillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard siraatillahi alladi lahu ma fi samawati li tuxrija an-naasa min az-zulumati ila an-nuuri bi idni rabbihim ila siraatil azizil hamidillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ya qawmana ajibu da'iya Allah wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah ñoom de xam naa defal nañ foofu su laa doon liggéey bu am solo boo xam ne yoon bi moom xanaa loolu moom ñoo ko ca far wa uwutu ñoom wa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin kon wa in tuti'uhu tahtadu dégg nga ko yow sax boo fekkoon da ngaa mën a am ab tableau boo xam ne ko yëpp bind fii takk ko rek waaw takk ko rek ndax li ngay def nit ñi xamuñu ko nga xam ne lii moo tax tableau bii la waaw def comme njënd rek bind ci wa in tuti'uhu tahtadu ju mag takk ko parce que da ngay def loo xam ne nit ñi wax kii li muy def lu mu doon wa in tuti'uhu tahtadu de moo tax wa in tuti'uhu tahtadu rek jàpp ci rek di wéy wallahi ilaa tamut wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaghul mubin dara loolu du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu may ak jotal bu ñu leer loolu rek ko war a def na al balagh al mubin gis nga sama borom ni al balagh al mubin yonente bi alayhi salatu wasalam jotu leen rek moo ko waroon te def na ko itam loolu suñu borom da ci yeete ci ne bu leen foog ne leneen ko fi indi woon lu bokkut ak jot li risaala bi yàlla bi borom bi subhanahu wa taala wa ma ala rasuli illa al balagh al mubin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi sama borom jógee ci loolu yi mu teg ci benn aaya boo xam ne moom itam aaya bu am solo la nee ñu mi ngi wàcc ci Abu Bakrin as-Siddiq ak Umar ni ko imam Malik waxe am ñu ne ñenn ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñoo doon jàmbat yonente bi alayhi salaatu wassalaam noon yi mettital gu metti giñ leen di mettital ci biir Makka ak ni ñu daan tiite ci seen bopp nga xam ne daawuñu yenneeku seen gànnaay foo leen fekk ñu ngi yor gànnaay Abul Aliya nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk na Makka fukki at ginnaaw bi ko yàlla wax yoo nekk ku ragal moo ci saxaabaam buy woote ci yàlla da koy nëbb kum gis ne nag boo la béralee mën naa am dara du ci doomu béralal la ba sunu borom digal ko mu gàddaay dem Madina bañ demee Madina itam teewul ragal gi mi ngi continuer nga xam ne saxaabi ku ci xëy yaa ngi gàddu sa jeex
ba benn bis mu ne ya rasulallah amma yati alayna yawmun na'manu fii xanaa du am bis boo xam ne nun dañ ci am kóolute sunu ngànnaay nu man koo teg nag comme nun suñu toll nii da ngay doo gis kenn bu koy yor dara loolu ci jamonoy lislaam di njëkk ni te foofu booy def rek yaa ngi gàddu ngànnaay parce que amee dara wóoru ci maanaam moo tax foo leen fekk ñu ngi yor seen ngànnaay xam nga loolu nag amul suñu toll nii waala kullin loolu ba ko waaj a waxee yonente bi alayhi salaatu wasalaam salaam la doo ko caa tegal ne ko laa talbasuuna illa yasiran xatta yajlisa arrajulu minkum fi lmalai alazim muxtabiyan laysa alayhi xadida yàggatu dara kenn ci yéen toog ci mbooloo mu mat def na sëñ kañ ñi mee def muxtabiyan sëñ kañ dafa ihtiba maa ngeen xool ko ne te du yor gànnaay nee na bu ci kanamee tuuti da nga dem ba ko maanaam jenn jëmm ci yéen toog ci mbooloo mu mag xaala kaw nii muxtabiyan te du yor benn gànnaay nee na aaya bii wàcc sunu borom subhanahu wa taala dimbale yonente bi alayhi salatu wasalaam ba loolee mu waxoon nekk lu am yonente bi alayhi salatu wasalaam bi mu fi nekk sunu borom dimbale ne ko bañ fatxu Makka ci kanamam yàlla dimbale ne ko bañ fatxu albahrayni ci kanamam yàlla dimbale ne ko bañ fatxu ardul yaman ci kanamam yàlla dimbale ne ko ba digganteem ak Hiraql ma nekkoon maliku Rum muhaadana am seen diggante niki noonu kay yilifoon Misra ak Iskandariya muy Muqawqis ba tey kadalik ci jamono bi fi nekk niki noonu buuri Ammaani ak Najashi ba tey bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk yooyu yëpp sama borom dimbale ne ko bi mu fi jugee moom yonente bi alayhi salaatu wa salaam yàlla jël xilaafa ga teg ko ci kan Abubakar ni Siddiq mu continuer liggéey bi réewum Faris mu yabaloon fa Xaalid ibn Walid mu ubbi fa dara Abu Ubayda mu yabal ko Sham moomee fa la ñu ubbee Busra ak Dimashq Amr ibn al-As mu yabal ko Misra bi mu fi jógee sunu borom teg ci loxol kan xalifa gi wala xilaafa gi Umar ibn al-Khattab mu ubbi mbooleem al-bilaadu Sham yi bayu ci benn niki noonu itam région yi nekkoon Faris Kisra itam kadalika mu toroxal ko Qaysar itam kadalika nguur ga génn ci loxoom ak si ci loxoom moom Seydina Omar bi fi Ousmane nekkee bi fi jógee Ousmane continué fi ñu ubbi bilaadul maghrib yëpp ba ak si ci fii nga xam ne mooy Andalus tey di Espagne ak si war nañ ak bilaadul xayrawaan yëpp dem ba ca côté mashriq ba fa jant bay fenke ba dem ba ay laa aqsa bilaadi siin niki noonu Kisra mën nañ ne ci jamonoom ci la farfaatu benn yoon bi nga xamee ne itam génn na fi yàlla sama borom jël xilaafa gi teg ko ci loxol Seydina Ali moom xëy na am na ay tolof tolof yoo xam ne am na ci biir ak xilaafa waaye loolu dàqut dara ci li borom bi subhanahu wa taala di wax fii loolu daf ñuy dëggalal yonente bi alayhi salatu wasalaam ne suñu borom mii nga xam ne mooy wax di wàcce ci moom alquran li muy wax ci moom dëgg la ndax sahaaba yi dem nañ ba addina bi yépp ñu wilif ko tey doon fit nag suñu borom defal leen tamkiin ci seen diine jooju nga xam ne moom dong la yàlla gërëm muy diine muy lislaam may na leen ñu di ko appliquer ci addina bi yépp loolu amoon na ay jamono waaye nag suñu borom da leen koo diggoon te tegoon ko ci sart yoo xam ne ba fi saxaaba yi jógee gisaatuñ keneen koo xam ne futuxaat yooyu dugg ci réew yi yéefar yi maanaam imposer leen li nga xam ne mooy lislaam buñ ko jëlee baax na buñ ko jëlut maanaam jël bi taxaw ba ñu jël ko ci anam koo xam ne dañ koy dund ni ko Rasulullah doon dundee ci saxaabaam loolu moom manqué na waaye nag teewut kenn ku ci nekk ak la la sama borom dimbalee ci wàllu kàttan yaa ngi koy yegg waaye nii l'islam dëgëre woon ci seen jamono ñoom nga xam ne bépp l'islam lañ koy atte te it l'islam moo gouverner loolu moom jamono ji amagut loolu nag mi ngi dellu ci jullit ñi ñàkk gi ñàkk a taxqiq li nga xam ne mooy ngëm yàlla ak ñàkk gi ñàkk a taxqiq li nga xam ne mooy al amalu salih ndax baatu amalu salih al iman ñu bëri ba dañ ko jàpp lu woyof waaye lu diis a diis la parce que iman day ci dugg gëm la nga xam ne moo mat a gëm al amalu salih itam da ci dugg jëf la mat a jëf te jëf la mat a jëf mooy la rasulullah doon jëf ak saxaaba suñu borom nee na dig na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla tey def jëf ju baax ci yéen waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat ana lum leen dig la yastaxlifannahum fi l ardi dana def leen ñuy ñu ko wuutu moom yàlla doon ay mulu ay buur yilif addina bi nga xam ne ñeneen ñoo fi nekkoon ñoom ñu gouverner jële fi ñooñu di fi doxal li nga xam ne moo di l'islam la yastaxlifannahum fi l ardi ji fu muy dellu
am ñu ne mooy ardu Makka waaye wax boobu wérut ndax kenn ku ne xam ne Makka muhaajiroon yi suñu borom daf ko wala yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko araamalaatoon ci ñoom ginnaaw dañ ko bàyyee ngir yàlla kon al ardu boobu ne ñu mooy bilaadul ajam mooy réew yi nga xam ne duñ doonuñu woon réew yi arab foofu yëpp suñu borom dana leen ko istixlaaf bañ mujj yi def ko tax xam ngeen ne réew yi ma doon wax yëpp doon ay réew arab tey jii réew yi nga xam ne moo fi ëpp ay jullit ci jamono ji may waxee yow ban réew la Indonésie est-ce que ay jullit lañ déggal ay arab lañ dé wala kulin kon ñoom la ñuy dund mi ngi bàyyi ko ci jeexitali saxaaba yi réew moo fi dem la ñuy dund ci l'islam mi ngi bàyyi ko ci jeexitali saxaaba yi nga xam ne ñoo fi dugal l'islam la yastaxlifannahum fil ard kama staxlafa alladina min qablihim ñi nga xamee ne noonu la suñu boroom ña leen jiitu woon yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen noonu la leen defaloon te mooy banu israila wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarisina wa awrasna alqawma alladina kanu yustad'afuna fil ardi yustad'afuna mashariq al ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al husna jooje mooy wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum warisin kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihina kadhalik wa awrasnaha qawman akharin wa kadhalika wa awrasnaha bani israil ba tey suratu shu'ara kon kama staxlafa alladina min qablihim loolu sunu borom defaloon na ko Muusa ak nitam wa yastaxlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'maluna ko jiitu asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun kon noonu ko saa borom defal leen woon ñooñu sunu borom dig na leen ne yéen itam su ngeen góorgóorloo ci al iman wal amal salih na ko defale woon ñooñu dana leen ko defal la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim waaye nag bil imani wal amali salih wala yubaddilannahum min baadi xawfihim wala yumakkinanna lahum mooy dana dëgëral leen tamkin mooy dëgëral leen diineem ji nga xam ne moom la leen gërëmal dana ko dëgëral ci xol yi diina jooju di àtte dund gi diina jooju mu def ko muy loo xam ne moo not kaw suuf si nga xam ne moom rek moo fi dox te diina jooju laa fekk ci ne ak mbaax rek lay digle diina jooju nga xam ne ak maandu rek lay digle diina jooju nga xam ne nit ñi seeni shahawaat ñu not ko bañ koo topp rek lay digle diina jooju nga xam ne taamiru ardi rek lay digle te lépp loo xam ne xeetu yàqu la mu di ko fi jëlee suñu borom nee na dana leen dëgëralal diineem jooji nga xam ni moom dong la nangu ku ko dund ndax wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan fala yuqbala minhu inna diina inda allahi al-islam loolu itam ci jamono sahaaba yi suñu borom defal na leen ko wala yumakkinanna lahum diinahum allazii irtadaa lahum bu dee jamono ji nag manqué na ndax yéen a ngi nii mosu leen a gis koo xam ne daa njaaloo ñu koy dóor am déet te ngeen ko bët ku sàcc ñu dagg loxo ba nag gis ngeen tribunal fi mu toll nii ay tribunal l'islam am naa ma defoo mu ko mën naa am feneen nag xëy na waaye dëjut kapp ñu toll ni tribunal yi fi nekk di ngeen gaa yi fa nekk waxtu kenn gënu leen ñeme suñu borom subhanahu wa taala wallahi gis nga gaa yooyu xool leen sax daanaka doo ko xaw a ñeme seen yooyu ñu sol noonu mel na ko yàgg ci diine rek léeg-léeg ñu door affaire bi lii moom ku koy def ci alxuraan nga ko war a def noppi leen te li ngay àdduna du yàlla sëñ bi est-ce que loolu teewee ko sax suñ wóor na waxuma laaj di ko yóbbu nit nag waxuma laaj naa naan dama ko yóbbu ci yoon dama ko yóbbu ci neen ngay wax su nga bàjjee ni ko yàq diw xaar rek naa ko yóbbu ci yoon du yoon de du yoon de du yoon kon wala yumakkinanna lahum diinahum allazii irtadaa lahum mu manqué nan ndax laa fekk ci ne sunu borom subhaanahu wa taala diineem jooju nga xam ne moom rek la gërëm fi mu toll nii tembe nekkul ne mooy dox ci àddina fi mu toll waaye bi dox kenn ko ne xam na ko réew mu nekk am na ñoo xam nañ laa yilif di la surveiller heure bu nekk di la bàyyi xel gis ngeen réew mi di xew réew maa ngi nii gis ngeen ko seen réew mi ngeen nekk wala suñu réew yi boobu li fi xew kenn ko ne xam na ko bis bu set ay mbir di fi xew yoo xam ne fii maanaam rek maanaam bu fekkoon l'islam yi dox xam nga ne yi fi du demee noonu wala yumakkinanna lahum diinahum allazii irtadaa lahum fi mu toll nii am na yeneen yu dox yu dëgër
yoo xam ne doonul diine yeneen yi dox yu dëgër yoo xam ne doonul diine te man naa sax mooy dem ba not diine lépp nag suñu boroom nee na fekk rek seen iman dëgër na fekk seen amalu saalih bu ko defee mu mën leen a dimbale ba wax doom bii dëggu ci seen kaw wala yumakkinanna lahum diinahum allazii irtadaa lahum wala yubaddilannahum dana wala nga ne wala yubdilannahum ba tey jaañ leen la dana wotteel leen min ba'di xawfihim ci gannaaw seenu ragal lu mu leen koy wotteele am nañ kóolute te xam nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam benn bis mas naa toog ba yàgg mu am kenn ci saxaaba yi mu ne ko ndax xam nga dëkk bu ñu wax xayra wala alxayra mu ne waa dëkk boobu de danaa di ko dégg waaye taxul ma xame ko noonu mu ne ko yàggul dara day sunu borom subhanahu wa taala dana may l'islam kóolute ba nit jigéen yoo xam ne dafay mën a bàyyi ko ba ñëw ba wër kaaba gi te su boobaa du ragal dara daa ne ko ci kanam tuuti dees na ubbi kunuusu Kisra moom mu nga xam ne moom la ko yonente bi alayhi salatu wasallam mooy Adi ibn Hatim neen sa borom dimbale ne sax bi ñuy fattu Kisra bi ñuy fattu fële Kisra bu mu nekkati Furs la nee na yàlla dogal na moom fi la ko fekk maanaam lii mu doon wax ci jamono saxaaba yi am na mooy kóolute goo xam ne si àndut ak ragal te jamono yu njëkk yi ba l'islam bi soo ba dox wax naa la ne heure bu nekk ñu ngi yor gànnaay mais dem nañ ba kóolute l'islam moo mujj yaatu dem fépp kuy dox ku nekk insha allahu taala kenn du la laal bari yaay am sécurité gaa wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amna waaye nag na fekk ya'buduna nii ñooy jaamu man dong laa yushrikuuna bi shay'a duñu bokkaale dara ya'buduna nii maa ngi jéggalu saa dund bi mu fëgg damay misaal rek kon ya'budunahu suñu borom subhanahu wa taala ku fonk boppam la gis nga maanaam danaan jaamu ma wala mu naan jaamu leen ma seet ko ci sooratu Kaaf ha Maryam fa'budu lu ko jiitu rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma kon nag fa'budu asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante bi nag ka ngay bëgg a jaamu tudd yàlla mi ngi fi wa ma baynahuma kon nag fa'budu wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'buduhu wa lillahi ghaybu samawati wal ardi wa ko jiitu wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu kum bay asamaan ak suuf lépp moom rek ko xam te it mbir yëpp ci moom lay dellu kon nag fa'buduhu xoolal lu wax kële nga xam ne mooy sunu maam Muusa fa'budu nii jaamu ma ndigal li njëkk a rot ci alquranul karim yaa ayyuhan naas lu ci toog u'budu rabbakum ko awwalu amrin warada fil quran yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum kon ya'buduna nii dañ may jaam su boobaa te laa yushrikuuna bi shay'an duñ ma bokkaale ak dara te loolu itam suñu borom def na ci jamono saxaaba yi loolu ñoom loolu lañ doon dund ñëw na ci xadis boo xam ne bu sax la Muaad ibn Jabal nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf maa ma sa togg ci am mbaam dem ba yàgg mu ne ma Muaad ndax xam nga maa xaqullahi ala al ibad ak ji nga xam ne jaam ñi dañ ko ameel yàlla nee na ma wax ko lan allah wa rasuluhu aalam nee na mu ne teg waxut dara ñu dem ba yàgg mu waxaat ma ne ko la bayka mu waxaat ma loolu ma waxaat ko laa ko waxoon mu waxaat ma la ma waxoon ba yàgg mu ne ma xaqullahi ala al ibad mooy an ya'buduhu wa la yushriku bi shay'an moo ñu jaamu ko tamañ ko bokkaale ak dara daane ndax xam nga nag ak ji leen yàlla ameel buñ defee loolu mu ne ko déedéet mooy mu araamal ci ñoom li nga xam ne moo di sawar kon ya'buduna ni la yushrikuna bi shay'an loolu tam ab sart la ci bu ci am solo te doomu aadama mën ta xam li nga xam ne mooy jaamu yàlla bu sell ga àndut ak shirk lu may ne dafa jàng te buy jàng itam mu jëlee ko ci masaadir yi nga xam ne mooy masaadir yi nga xam ne ñooy xel ndox mu sell mi muy alquran ak yonente bi alayhi salatu wasalam sunam soosu ya'buduna la yushrikuna bi shay'an suñu demee ba àgg ci jamono jooju nag keneen ku murtade ku ne daa fekk nag sabakan topp nga topp ndax lu yàlla doon digee nga dem ba tegal ko sa bët wala ba di ko bëgg a génnaat ci diine ji daa fekk ci sabakan rek nga ko teg wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna mu sosale ci aaya bi nga xam ne ci la ñuy taxaw mooy wa aqimu salata wa atu zakata ñu waat na wa atiyu ar-rasul ak fonk sallallahu alayhi wa sallam topp leen yonte bi wala nan topp yonte bi alayhi salatu wasalam boobu wa aqimu salata taxawal leen julli ca nam ware wa atu zakata te ngeen joxe azaka waaye wa atiyu rasul ngeen topp yonte bi sallallahu alayhi wa sallam
turhamuna ndax ñu mën leen a yërëm loolu itam loolu wax tawba de wa yuti'una allaha wa rasulahu ko jiitu wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum allah wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun nas'alu allah ta'ala an nakuna min al-marhumin innahu li dhalika wal qadiru alayh. jazakallahu khairan.